salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Famara Diédhiou daal dinay marqué premier biom de la saison ak clubam bii di Alanyaspor ci Super League bu Turquie ci match bi doxoon seen diggante ak Trabzonspor tey jii la woon ci lundi yi 1-1 nag la match boobu jeexee Famara Diédhiou daal di dimbale clubam bii di Alanyaspor ñu daal di marqué daal di am daal benn poñ foofu la nga xamante ni mooy terrain wu Trabzonspor 1-1 la match boobu jeexee comme ni leen ko waxee Famara Diédhiou boobu moo nekk biom bu njëkk ak clubam bu yees boobu di Alanyaspor. ki nga xamante ne mooy Etienne Eto'o nekk doomu Samuel Eto'o daal dinay signé foofu la nga xamante ni mooy ca Portugal ci club bi nga xamante ne mooy Vitória Guimarães moom nag mu ngi jógee fële ci Espagne mu ngi nekkoon foofu nga xamante ni mooy ci deuxième division bi ak club bii di Real Oviedo foofu la nekkoon waaye nag he was out of contract since last season contrat am ak club boobu dafa jeexoon moom ki nga xamante ne mooy Etienne Eto'o waaye nag mu daal di dem fële nga xamante ne mooy ci Portugal signé na ak club bii di Vitória Guimarães nekk ci championnat bu Portugal. Ansu Fati amal na retouram ni ki démb seetaan ngeen ko ci match Barcelone bi nga xamante ni amoon nañ ko moom nag dafa daal di dugg ci minute yu mujj yi waaye sax mu dimbale Barcelone ba ñu daal di gagné ñetti bal ci dara ci match boobule Barcelone ñu doon joué contre Levante ki nga xamante ne mooy Ansu Fati bi mu duggee ñaari minute képp la def ci biir terrain bi daal di marqué li nga xamante ne mooy premier but de la saison ak clubam boobule moom nag fukki weer génn na ko maanaam dalul jege at boo xamante ni footballul li ko waraloon di gaañu boo xamante ni daal yàggoon na loolu moom kii di Ansu Fati dellu si waat na kon comme ni leen ko waxee ni ki démb ci match bi doxoon diggante Barcelone ak Levante mu daal di dugg 2 minutes après mu daal di marqué premier biom ak club boobule moom nag jamono bi sukkas na ko ci kayiti xibaar sax ñii di waa Barcelone ñu ngi waxtaan ak agent am ngir yokk li nga xamante ne mooy contrat moom kii di Ansu Fati ndax gis nañu ne daal li nga xamante ne mooy avenir u club bi bokk na ci moom kii di Ansu Fati maanaam daal am na yaakaar bu baax a baax ci moom ci li war a yóbbu équipe bi ca kanam loolu waral na ba moom li ñu pare ci jamono yi mooy yokk li nga xamante ne mooy contrat am nu mu gën a yàggee nag jamono yi buñ sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi ngir mu gën a mën a yàgg foofu moom kii di Ansu Fati. ki nga xamante ni nag mooy Paulo Dybala du mën a bokk ci match bi nga xamante ne Juventus ñu ngi ko war a jouer seen diggante ak Chelsea football club ci UEFA Champions League bi boobu nag ni ki ginnaaw suba lay doon ci àllarba ji mu ne war a nekk match bu rëy Paulo Dybala ak Alvaro Morata yépp duñ ci bokk. mu nekk ñaari at joueur yu am solo ak club boobu di Juventus buñ sukkas nag wane ci kayiti xibaar ki nga xamante ne mooy Moise Kean jamono yi mooy seen yaakaar ci jogante googu ki nga xamante ne mooy Alvaro Morata moom dafa amoon li nga xamante ne mooy blessure ci weekend bi ci match bi doxoon diggante Juventus la woon ak Sampdoria moom kii di Alvaro Morata du mën a jouer ci match boobu moom ak kii di Paulo Dybala. bu dee ci côté Manchester City xam nga ñoom ñu ngi war a jouer ñoom itam ci Champions League seen diggante ak Paris Saint-Germain ki nga xamante ni mooy Pep Guardiola daal dinay xamle ne kii di Ilkay Gundogan du mën a jouer ci match boobu moom itam day forfait du mën a jouer ci derby bu rëy boobu nga xam ne ñu ngi koy xaar ne ci suba war a dox diggante ñii di Paris Saint-Germain ak Manchester City. kii di Samir Nasri moom nag daal dinay retire bàyyi na football Samir Nasri daal dinay jël retraite am tekki na dàll yi moom ancien joueur Arsenal Manchester City Olympique de Marseille moom kii di Samir Nasri daal dinay tekki li nga xamante mooy dàll yi bàyyi na football comme ni ngeen ko xamee moom dafa nekkoon koo xam ne dafa out of contract since last season maanaam contrat am daal dafa jeexoon amul club depuis saison passée moom nag jamono yi dafa xaar ba sonn jamono yi 34 ans nag képp la am waaye bu sukkas na ko ci kayiti xibaar yi doxee na fi daal bàyyi li nga xamante ne mooy football moom nag daal dina jouer lu toll ci 563 ci ay match ci li nga xamante ne mooy carrière am jouer dugal na lu toll ci 78 bi am na lu toll ci 98 ci ay passes décisives 78 bi ak 88 passes décisives moom kii di Samir Nasri gagné na Premier League ñaari yoon gagné na lii di Carabao Cup gagné tam li nga xamante ne mooy Community Shield comme ni leen ko waxee nekk na koo xam ne ancien joueur Olympique de Marseille la woon avant muy dem fële ci Arsenal moom nag ki nga xamante ne mooy Samir Nasri ràññe woon nañu ko fa lool ci ay jamono balaa mu fay jógee di dem Manchester City gagné fa sax ay trophée moom nag bu ñu sukkas ne ko ci kayiti xibaar yi amoon na yeneen i offre foofu la ca France ngir bu war a mën a delluwaat waaye moom daal dafa ne woon France moom bu nekkul Olympique de Marseille moom du fa delluwaat maanaam buy delluwaat France daal di fa footballi waat ancien club bam boobu di Olympique de Marseille képp moo ko fa mën a delluwaat lii waral na ba kii di Samir Nasri kon mujjul woon delluwaat France signé ak beneen club tekki na daal yi bàyyi na football comme ni leen ko waxee daal dinay gagné lu toll ci 4 trophée ñaari Premier League benn Carabao Cup ak Community Shield. Manchester United ndax dana mucc ci match yi nga xamante ni moo nekk ci kanamam gis nañu ne Manchester United jamono yi gannaaw bi mu ñàkkee match bi doxoon seen diggante ak Aston Villa ci weekend bi am na liggéey bu rëy bu koy xaar ci jamono yi comme ni ngeen ko xamee dafa war a am
Villarreal ci lii di UEFA Champions League bi waaye bu ci jógee mu war a dal ci Everton bu ci jógee mu war a dal ci Leicester City war ci jógee dal ci Atalanta bu jógee ci dal ci Liverpool teg ci Tottenham tegaat ci Atalanta tegaat ci Manchester City Watford Villarreal Chelsea ak Arsenal man nañu wax ni topp ci fukki match ak lu topp yépp ay équipe yu mag la yoo xamante ne dafa tegaloo mu nekk loo xamante ne jamono mooy xaar ñi di Manchester United gannaaw bi ñu ñàkkee ci weekend bi ñu weesu seen diggante ak Aston Villa ndax Man United dina mucc ci li nga xamante ni mooy li koy xaar ci kanamam lii mooy question bi. match yi nga xamante ne war na xew ni ki suba nag ci UEFA Champions League bi xaw nañu sakkan waaye ñaar yi ci gën a ràññee bokk na ci AC Milan ak Atlético de Madrid boobu moom yaakaar naa ñu bari dinañu ko xaar waaye Paris Saint-Germain ak Manchester City ci kaw loolu Ajax dinañ jouer contre Besiktas Shakhtar Donetsk dinañ jouer contre Inter Milan Paris Saint-Germain Man City Red Bull Leipzig Club Brugge Porto moom itam dina jouer contre Liverpool boobu itam war a nekk match bu rëy bu neex Dortmund Sporting Club Portugal Real Madrid war a jouer ak club bii di Sheriff Tiraspol lii mooy match yi nga xamante ne war na xew ni ki suba ci UEFA Champions League bi.